ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. tey nag professeur li nga xamante ni moom lañ bëggoon waxtaanee ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ la te ziar la bu baax a baax mooy effet chaleur bi maanaam tàngaay bi naaj bu tàng bi ak jaww ju tàng yi ak mbuwee bi maanaam xam naa sa mbuwee dina ñëw si kanam parce que comme nawet baa ngi jeex moo tax boo si waxaalee itam dina jëriñ ci kanam tuuti mais naaj bu tàng bi nga xam nit ñi buñ ciy jox léegi-léegi da ngay xool dañuy ñàkk ba tooy xepp te ñu ma remarqué ne Sénégalais yi amuñu habitude di def di tubaab def di dox ci mbedd yor ay bitéeli ndox voilà loolu ban jeexital la mën a am si suñu wér-gu-yaram ak tamit maanaam nan lañ mën a def ba daal lu mel noonu ñu mën ci indi ay saafara parce que daal dafa man nuru na ma ni baaxul ci wér-gu-yaram daal naaj bu saf boobu ne léeg-léeg ay une heure booy dox naaj bi noonu muy tànge tàppe sa bopp bi noonu loolu daal yaakaar naa du jur lu baax loolu nag tey lañ bëgg a waxtaane pour nga wax ñu conséquences yi muy am ci wér-gu-yaram mu doomu aadama ginnaaw ba ñu la nuyoo di la ziar bala ngay ñëw tam ci loolu ñuy fàttali tam yaa ngi Kër Massar pour ñi nga xam dañuy lay bëgg a ji seet si tamit sa numéro moo nekk suuf écran bi mën nañ la si contacter pour bu ko defee jël rendez-vous pour ma ñëw seet si professeur kon ñu ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Ba maa ngi lay fay. di nuyu Marit di ziar aussi mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi suivre yëpp. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ñun ñëpp kenn ku nekk fa nga nekk rek ak réew moom wanti nekk rek ñu ngi lay nuyu di leen ziar ñu bañee lim rek fàttewuñu kenn daal. boo limee rek vidéo bi day gudd wala nga am ñoo fàtte. donc moo tax duñ bëgg a lim kenn mais daal bàyyiwuñ kenn daal góor jigéen mag ndaw ñu ngi nuyu ñëpp. ni nga ko waxee nag Pape chaleur bi xam nga dañuy wax mooy tàngaay bi. te loolu sax defe naa boo seetloo c'est au niveau mondial actuellement. au niveau mondial mooy que dañuy am lu ñuy wax augmentation de la concentration à gaz à effet de serre. nga xamante ni tàngaay bi moom. ci niveau globe bi planète bi yëpp. waaw parce que dafay répercuté wu. même fi ne boo demee Europe ni ñu ko xamee woon ci seddaay bi yëpp da ngay gis ne day tàng. léegi nag. tàngaay bi boo amee nag day am benn température boo xamante ni day yokk day yokk loolu maa ngi déggoon météo sax doon ko expliqué defe naa daaw ko mu mel ni daal tey ni ñu ko mënoon a expliqué day mel ni asamaan si day gën a wàcc suuf si xam ne léegi jant bi day gën a jege doomu aadama yi exemple xam ne léegi nag chaleur tàngaay boobu day yokk léegi tàngaay boobu nag li mu mën a def Pape ci wér-gu-yaram dafa bëri donc avant ñuy ñëw ci wér-gu-yaram sax dina ñëw ci yeneen yoo xamante ni tàngaay boobu mën na ko def avant ñuy ñëw ci wér-gu-yaram bi pour nit ñi mën a xam donc bokk na ci loo xamante ni muy ay feebar donc tàngaay boobu dina indi ay feebar yu bëri dina indi ay incendie maanaam ay lakk-lakk surtout lakk ci daay yeeg yooyu les feux de brousse boo xoolee tàngaay boobu da ko indi parce que day indi sécheresse aussi waaw day indi sécheresse da ko indi day indi li ñuy wax la disparition des espèces yenn espèces yenn animal yenn jur mbindeef yi yu sew soit yi mënta supporter tàngaay waa kay da leen di rey donc bu ko defee nag moo gisee sax même boo demee ay eaux et forêts yooyu nga gis yenn espèces yi léegi di commencé raar dootuñu amati tàngaay boobu da koy def donc lu ci mel ni animaux yi wala même ba ci kii yi gàncax gi am na ci yoo njanaa yeew yooyu yëpp léegi dañu waroon a multiplier wu dootuñu ko multiplier wu donc dafay indi tamit problème ci alimentation nit ki maanaam nit ki dañu waroon a lekkee dootu ko lekkee xam nga tàngaay bu ñëwee di nga gis mën nga tibb nekk ci bool sax suur te fekk suur parce que da ngay ñàkk doy xëpp ba concentré parce que lekk dafa laaj ak dal ak concentration noonu léegi nag day indi problème ci lekk gi léegi tamit day indi des pénuries en denrées alimentaires parce que day indi maanaam tey lépp bi ñuy am day may jeexital ci mbay mi waaw kay boo defee tamit day am kii ko defee nag rupture alimentaire day am loolu day tamit da ciy am day indi tamit malnutrition moom tàngaay day indi malnutrition parce que mooy tàngaay yi nga xam mooy effet yi ñuy wax noonu donc kon da ngay gis ne day yàq lu bëri ci santé doomu aadama ci wér-gu-yaram lii mu indi ko directement lii mu jaar ko ci environnement bi de manière indirecte donc gis nga donc day indi noonu luy la santé day yokk nombre de décès yi aussi boo xoolee parce que tamit bu fekkee nombre de maladies yi day yokku c'est sûr que nombre de décès day yokk donc
métti da koy indi même boo demee fu mu ne Europe wala sax yow la koy wax da ngay gis njanaaw yi pour naaw bu ci biir daanu. waaw léeg-léeg si tàngaay da nga koy gis. naaw si naaj bu tàng bi day fekk daal. waaw donc da koy indi. ak yoo xam dañuy mar duñu am fu ñu naane wër-wër amuñu ndox. waaw dañuy mujj dee. dañuy mujj dee. yooyu daf koy indi day indi pollution atmosphérique. maanaam pollution bi air bi waroon na kii mu nekk climat bu bon maanaam. lu tubaab naan après la pluie c'est le beau temps. mais tamit bu tàngee aussi day indi pollution boobu. day indi yenn feebar yi comme ni ñu ko expliqué woon sànq. day indi augmentation tamit des accidents day yokk accident yi. waaw day yokk accident yi. donc gis nga yooyu tamit day am donc day mu indi nag yenn feebar yi yenn xeetu feebar yi. comme les maladies cardiovasculaires. maladie yi nga xamante ci xol la nekk ak yu demee noonu. wala les maladies pneumoniques nga xamante ni daal asma yeeg yu demee noonu. parce que yooyu day yokku mais tamit ni muy yokkee noonu la mel ni nit ki gaaw a fàtt gaaw a dee wala yu demee noonu. parce que climat bi nekkatul kii. ndax favorable tàngaay ko. donc loolu donc day yokk feebar yooyu donc day yokk li ñuy wax les maladies respiratoires. même feebaru xeetu feebar boo xam ni. feebaru noyyi la rek. parce que climat bi favorable mën na indi jafe-jafe ci côté boobu. donc day indi li ñuy wax ay crampes. ñoo xam ni crampe daf leen di yomb. ci jamonoy tàngaay. crampe da leen di yomb. irritation. maanaam sa yaram bi di kii nu mu tuddati. mel ni def ay problème mu der quoi. der ak yu demee noonu mën na dem bay indi nit ki mel lu xaw a booy. wala yu demee noonu yooyu yëpp période tàngaay. waaw moo am beneen problème boo xam ne nag moo ci gën a bëri muy problème maux de tête bopp bi métti. waaw moom moo ci gën a fréquent. après bu ñëwee ci solution yi sax dinañ war a dinañ jot a. loolu moom la ñuy dox ci naaj bi lay moo koy gën a waral. cause bi moo koy foofu lay ëppee daal. foofu lay ëppee waaw parce que naaj bi muy tàngee noonu. nga ñëw dox ci noonu. am ñoo xam ne dañuy indi ay nausées. muy bopp yoo xamante ne xel moo xam day xaw a tey day wala muy tey yooyu demee noonu. am na yoo xam ne dañuy indi respiration rapide. maanaam di noyyi bu gaaw ñu doon noyyee normal du ñu ko noyyee. am na ñoo xam ne mën nañoo dem ba indi la perte de connaissance. nga xamante ni tey mën nga ni nga waroon a xalaatee wala yu demee noonu. dootu la dara. donc bu ko defee yooyu dafa nekk yoo xamante ni maladie la yoo xamante ni daal mën na. tàngaay bi mën na koo yokk wala mu créé ko. wala mu créé ko. donc kon liñ ci jàpp rek mooy que day yokk nombre de décès yi. day yokk kii nu mu tudd accident yi. day yokk feebar yi. donc loolu tàngaay bu métti boobu moo ko yeral. ginnaaw nag bu jaaree ci jur geeg bàyyi ma yeeg kii plante yeeg yooyu yëpp tamit day am effet ci ñoom ba ci mbay mi comme ni ñu ko expliqué woon. da ciy amaat kii da koy perturbé. moo xam mbayu noor bi la moo xam mbayu nawet bi. donc yooyu yëpp day am ba ci risque de noyade. parce que da ciy bari ci tàngaay parce que tàngaay ngay gis nit ñi dem géej. pour lan pour féexlu ji. te bu ñu demee ni géej loolu ñuy bari da ngay gis surtout vacances yi gis nga ni mu demee noonu. donc ñu bëri dañuy lab ci géej gi. parce que tàngaay bi taxoon ñu dem ci géej. donc day am risque de noyade. bien sûr donc yooyu yëpp daf ci da ci am. donc loolu daal mooy problème yi nga xamante ni moom bëri na ci tàngaay mën na ko indi en général. conséquences yi tàngaay bi am ci wér-gu-yaram. ci wér-gu-yaram parce que bu tàngaay da gis nit ñi dañuy ñaq lu bari. te ñaq boobu ci biir yaram lay génn. voilà te ñu bari peut-être duñ def effort. donc beneen problème bi ci xamante ni moo ci gën a fës. parce que yooyu c'est dans le cadre général yi ñu doon wax moo ko wax mais li ci gën a fës mooy bopp yu metti. am nit ñi dinañ ko xam mais la déshydratation. am nit ki manqué ndox. te manqué ndox boobu nit ki mën na ci bañ a rendre compte. te manqué ndox boobu nag léegi nag day nekkaat day indiwaat yeneen jàngoro yu bëree bëri yoo xam ne yeneen feebar xamante ni sax feebar moom day nasaxal yaram bi. parce que bu nit ki déshydraté wala man ndox mi manqué ci yaram bi rek feebar daf koy yem day feebar am feebar yu bëri donc loolu mën na indi yeneen jàngoro yeneen mën na def sax ba yóbbu nit ki maari détail yi donc gis nga te loolu lépp mu loolu moo ko manqué parce que nit ñi duñ jël seen matuwaay bi duñ naan ndox mu doy dëgg la tàngaay bi loolu moo ko indi comme li nga wax noonu déshydratation day am parce que dañuy ñàkk lu bari ndox mi di dem te duñ ko récompenser comme oto rek oto bu am problème mu radiateur bu bënn wala yu demee noonu. Oto pour mu souffler. yaa ngi gis bu dee ci capot ba di saxaar. voilà nit ki tamit même chose la rek de. parce que fonctionnement bi yaram ak fonctionnement oto dañoo xaw a nuroo. waaw dañoo nuroo tuuti. voilà te loolu moom lu garaaw la woon. loolu mooy problème. xam naa boo amoon loo ci bëgg a tëjee ñu ñëw ci solution yi nag. nit ñi yan matuwaay lañu war a mën a jël pour tàngaay bi du leen lor.
donc li ñu ciy tëjee rek mooy toujours tàngaay moom ni ma koy faral di waxee dafa nekk loo xam ne neexut a faj xam nga sedd neex naa faj waaw parce que boo seddee moom mu ngi jël sa mbàjj yi daal sa ànd néeg bi kii boo sol sa jege sol yu tal waaw boo seetloo sedd peut-être dina am feebaru yax bien sûr mais nit ki ci sedd ngay gën a mën a sol ci ngay gën a mën a lekk ci ngay gën a mën a dox say soxla waaw tàngaay bu ñëwee doo mën a lekk normal doo naan normal parce que day lekk gi da ngay lekk ba sonn sax mel ne da ngay gêné wu jóg waaw doo mën a sol yére yu baax parce que loo sol bu ñàkk ci lim donc waaye gis nga dëgg la te solution bi si xaw a amani muy climatiseur Senelec tax nañ léegi moom léegi parce que courant bi gars yi dañuy yokk rek di def voilà boo yoree benn climatiseur sa kër climatiseur bi la ñuy def alibi pour di seeral say facture moo tax te climatiseur bi ba pare baaxul ci wér gu yaram boo baaxul waaw parce que mbedd bi kenn climatisé wu te nit ki mënoo enfermer sa chambre mënoo dund sa néeg kese léegi alternance boobu ngay alterner ci tàng jéer bi par été bi ak seen biir nekk seen lu guyu baaxul ci yaram baaxul ci yaram donc nit ñi moom lañ koy taamu clim mais clim moom baaxul ci yaram baaxul ci yaram donc mais nag taamu nañ ko nga xamante même ventilo tamit baaxul waaw dafa tane rek daa mënta ñàkk am na nuy tànge moom il faut nga seetlu daal waaw da nga taal ventilo bu dee am nga clim nga taal clim wala nga naan tuuti ndox mu seet te yooyu daal baaxul yëpp baaxul sax parce que lépp luy transformé rek chinois yi duñu utiliser yooyu duñu utiliser ndox mu seet parce que ndox mu seet boo xoolee glace la te glace yi dafa am transformation de liquide à solide transformation boobu ngelaw li tamit dañ ko transformé donc gis nga clim bi noonu yooyu yëpp dañuy transformé en général baaxul ci wér gi chinois yi moom yooyu ñoo koy defar mais presque duñ ko utiliser c'est vrai mais ñun nag dañoo yaakaar ni moom patron yi rek ñoo koy utiliser léegi ku fi patron lu Senelec nga ñëw de waaw kay kon ñu bàyyi la nga tàggatoo professeur vidéo bi di ñëw jërëjëf sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di baalu ñëpp àq rek comme ni ñu waxee buñ fi waxee lu jaaduwul rek ñu ngi jéggalu ñëpp rek nga xam ni ni nga ko waxee woon nit matul doomu aadama matul mais nag bëgg lu baax bëggal nit ñi lu baax tamit moo tax ñu koy wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah